الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi del si wàcc ci téere bi nga xamee ni moom lañ doon firi mu tuddoon safahaat min taarix Sénégal abral usuur xam ngeen ni bunt bu mag a mag a mag bi nga xamee ni moom lañ tuddee albaabu bu njëkk ba jeex na moom ak ay buntam yu ndaw yi ci tegoo ñu tuddeen al fusul ak bunt yu ndaw a ndaw yi nga xam ne ñu ngi leen tuddee mabaaxis bañ dugg si woon ci albaab asaani mooy bunt bu mag a mag bu ñaareel bi nga xam ni duggoon nañ ci wax buntu yu ndaw yi am muy fusool yi ñu jotoon a jël faslul ëwal traité woon nañ ko ak ay mabaaxisam ba ñëwaatoon ci alfaslu saani ba jëloon ay mabaaxisam ay gëstoom ba egsi woon ci île de Gorée ak histoire am tey jii lañu dugg ci alfaslu saalis muy bunt bu ndaw bi nga xam ni moo tegu ci bunt bu mag a mag bu ñaareel bi ci nga xam ne nag mooy nag bunt bu ndaw ñetteel bi fii nag la ñuy waxtaane ci wàllu ixtikaarul ixtilaal as-sulta at-tanfizi fi Sénégal ixtikaaru ixtilaal mooy maanaam colonialiste yi niñ tegee loxo as-sulta at-tanfizi ci pouvoir exécutif bu Sénégal ci maanaam lépp lu jëm ci wàllu acte not leen acte leen yor seenuk acte kon suñ ko doon wax ci en français ixtikaarul ixtilaal as-sulta at-tanfizi fi Sénégal mooy mën nañu wax ni monopole d'occupation la pouvoir exécutif au Sénégal monopole d'occupation la pouvoir exécutif au Sénégal waaw maanaam ñëw nañ nag teg loxo occupé si maanaam lépp loo xam ne mooy àtte ak àtteeg noteel ci biir Sénégal bunt boobu nag suñ ko jëlee dañuy xam ni mi ngi lalu ci juróom-benni gëstu sittata mabaaxis juróom-benni gëstu lay lalu maanaam dañ koy def 6 sujets ci juróom-benni sujet juróom-benni gëstu bu njëkk bi mooy al ixtilaal wal qadaa fi Sénégal maanaam colonial yi ak mbirum acte ci Sénégal kooku suñu ko wax en français mën nañu wax occupation et système judiciaire au Sénégal occupation et système judiciaire au Sénégal maanaam tubaab yi ak façon bi nga xam ne moom lañ ñëwoon teg ko ci wàllu acte ci Sénégal kooku mooy bu njëkk ba deuxième bi nga xam ne moom lañ ciy teg ci gëstu yi mooy al ixtilaal wa xujjaajul muslimina fi Sénégal colonialiste yi wala tubaab bi ak suñ mbirum aju màkke Sénégal yi niñ tege woon loxo ci mbirum aji màkka ci Sénégal ko suñ ko doon wax en français mën nañu wax occupation pèlerin musulman au Sénégal occupation pèlerin musulman au Sénégal bi ko ñetteel mooy taalim al islam fi Sénégal mooy occupation et l'enseignement de l'islam au Sénégal yëpp ñoom ñoo ko mujjoon a occupé quatrième point bi mooy al ixtilaal wal bon comme ñu firi ko ci olof ñi nga xam maanaam niñ tege woon loxo ci wàllu atte ak niñ tege woon loxo ci wàllu aj Makka wa taalim al islam fi Sénégal ak nañ tegoon loxo ci wàllu njàngale ci Sénégal quatrième mooy al ixtilaal wal masaajid fi Sénégal ak nañ tegoon loxo ci mbirum jàkk yi fii ci Sénégal mooy occupation et mosquée au Sénégal suñ ci jógee nag cinquième bi mooy mujiz an xayaati Cheikh Ahmed Bamba
wal ixtilaal dañuy tënk nag dundu Cheikh Ahmed Bamba Mbacké ak colonialiste yi. un résumé de la vie du Cheikh Ahmed Bamba et colonial mën nañ ko tuddi lool. su ko defee bi ci mujj nag mooy suqutul ixtilaal al français fi Sénégal, mooy niñ daanoo nag biir Sénégal ba amatuñ fi pouvoir Sénégal yi jël seen bopp mbir mi, la fin de l'occupation française au Sénégal. kon yii mooy mabaaxis yi nga xam ne ci moom lañ nar a jël fas yéene koo traité benn par benn. kon bi ñu njëkk a jël mooy dama naan ko su ko defee dama naan al faslu athalis mooy 3e buntu bu ndaw bi, ixtikaarul ixtilaal as sulta atanfise fi Sénégal. maanaam ni nga xamee ni noonu la tubaab bi ndar keppe woon liñ tuddee pouvoir exécutif ci Sénégal. pouvoir exécutif mooy ñoo yoroon dooley di dogal dooley dogal bi. tanaawala haazal fasl, bunt bii may waaj wax moo ci lay waxtaane al ixtilaal wal qadaa fi Sénégal, tubaab yeeg niñ occupé woon suñu atte, wal ixtilaal wa xujaajul muslimina fi Sénégal, tubaab beeg suñ mbirum mag ñi doon dem Makka, al ixtilaal wa taalim al islami fi Sénégal, tubaab beeg njàngalem diine ci Sénégal, al ixtilaal wal masajid fi ardi Sénégal, tubaab yeeg mbirum jàkka yi ci biir Sénégal, ak tënk ci dundu suñu maam Cheikh Ahmed Bamba ak tubaab yi. su ko defee kon lii ma tudd nii su ma ko waxee mooy waqad istamala haazal fasl, kon bunt bi mën nañ koo frem fàcc ñu wax ni ala sittati mabaaxis, def nañ ko ci juróom benn gëstu. al mabxas al awwal mooy al ixtilaal wal qadaa fi Sénégal, maanaam occupation, maanaam tubaab beeg atte gi, al ixtilaal wa xujaaj muslimin fi Sénégal, tubaab yeeg mbirum aji Màkka, al ixtilaal wa taalim al islam fi Sénégal, tubaab yeeg njàngalem diine ci Sénégal, al ixtilaal wal masajid fi ardi Sénégal, tubaab yeeg mbirum jàkka yi ci Sénégal. al mabxas al xaamis mooy mujas an xayaati Cheikh Ahmed Bamba al Mbakki wal ixtilaal, maanaam ñu résumé tuuti ci dundu Sëñ Tuuba mook tubaab bi ko juróom-benneel ci bunt bi mooy suqutul ixtilaal al fransi fi Sénégal, ba fi seen pouvoir daanoo nag amatuñ doole. kon yii mooy yi nga xam ne moom laa nar traité ci bunt bi, waaye nag wan waddix may leen ma leeral qabla duxul fi tafsil, bala ma dem di toji yooyu ma jot a wax, ma résumé an al islam, wan leen ni leen islam daal daxala fi garbi ifriqiya, dugg na ci Afrique de l'Ouest amatan yépp nag. loolu islam dugg na ci Afrique de l'Ouest yépp kañ la qabla maji il ixtilaal al europi, boobu occupation étrangère bi ñu tuddee européen kii maanaam colonialiste yi ñëwaguñ fi. zalika loolu maa yushiru ilayhi al cheikh alhaaji Touré, cheikh alhaaji Touré moom moo ko junj, moo ko bind fi majalati risalatul jihad, ci benn journal bu tudd risalatul jihad as-saadira min jumhuriyat Libya, boo xam ne mi ngi daan jóge Libi. fa laa copier li may bëgg a wax nii ci journal boobule, bi muy wax nan la Afrique dugge, nan la islam dugge ci biir Afrique. wakkata ba fii maa yëli nii la ko bindee, moo tax noonu laa ko toxale. mu ne indama ya'taniqu, ba nga xamee ni gëm na axlabiyatu shaab diin al islami, ñi ëpp ci maanaam waa réew mi diine l'islam, bi ñu ëpp ci waa réew mi gëmee diine islam. waqat marra ala haasihi al xaala, nga xam ni mbir mu mel ni jot naa jaar julla aqtaari ifriqiya, li ëpp ci gox Afrique yi, nga xam ni boobu day fekk du Sénégal rek mais li ëpp ci Afrique ñoom ñëpp gëm nañ islam. fa xiina izin, jamono jooju kaanati shariat al islamiya, dafa fekk diine islam taxullu maxalla taqalid al qadima, moo ñëw ba wàcc nag ci place maanaam tradition yi njëkk ya moo fa ñëwoon. boo fekk na islam moo ñëw bi tubaab bi laata ñëw, fekk na boobu islam ñëw na ba folli li ëpp ci ngëmu mag ña ilaa xaddin baid, ci façon bu yéeme boo xam ni ci façon bu yéeme la. bi ñëwee islam bàyyi loolu na leen seeni cosaan,
ñu ngoy ci islam wa tusbixu alsharia noonu la sharia bi mujje amila tawxiidi di élément buy boole benn taqaalid ci diggante tradition yi wal qabail al mutaaddida ak giir yi nga xam ne bokkuñu woon islam def leen benn ñu bokk ci baatub man jullit laa ñun jullit ay mbokk lañ macha allah lii la islam njëkk taxawal ci Afrique de l'Ouest d'abord. wa isa aslama al amir demoon nañ ba su fekkee nga xam ne ab buur jébbalu na dugg ci islam wa isa aslama bu jébbalu al amiru buur ayul malik benn la kasiram ma yatba'uhu bëri na lu mu koy topp fi zalika ci lim tuub baqiitu atbaa'ihi maanaam ña des ca ña ko toppoon moo taxoon dañ doon xëntewoo di propagande buur yi su ko defee dak yëpp da ngay gis ni buur bu tuub rek dak ya ko toppoon yëpp ànd ndox moom tuub looloo tax islam bi gaaw a tasaaroo fii ci Afrique wa faj atan yëguñ rek ci noonu ñu doon yoot di tuubal buur yi ak di tuubal individu yi te xattaa al islam ci la islam noté makaana taqaalid place su cosaan ya fa tamma tatbiqul muluk ashariat al islamiya ba sax buur yi jota di appliquer maanaam sharia al islamiya wa yaxkumunaha di ko atte xatta alal wasaniyin wal masixiyin ba ci seen ba ci seen kii maanaam xërëm ya ñi nga xam dañ daan jaamu xërëm ak chrétiens yi dañ leen boole waale woon ca mbuus ma di leen attendoo lii maa ngi ko jël ci journal boobu wa adafa Touré qailan noonu la monsieur Touré continuer di wax naan kaana Lat Joor ma même suñ jàmbaar jooju ñu wax la Ngoone Latir Jóob nekkoon na yastashiru di diisoog wala ma asrihi borom xam-xam yi mu jamonoon teeloon ñu ne kan mu ne am Sall Momar Anta Sali ko demee ni ki Momar Anta Sali kooku bokkoon na ci conseil Lat Joor wal xaadi ma jaxate kala ak xaali ma jaxate kala ñooñu ñi jëloon nañ leen su ko defee lii ma wax ni soo xoolee journal boobu ñuy wax majallatu risalatul jihad nga xam ni soo demee nga xam ni ci sujet bi nga xamee ni mi ngi nekkoon mustaqbal islam fi Ifriqiya l'avenir de l'islam en Afrique soo demee ci mi ngi nekk ci adat 98 maanaam ci adat 98 ci mi ngi génnoon ci mois d'avril 1991 fa ngay fekk loolu comme marja soo ko defee fa min adillati zalik bokk na ci lii gën a dëgëral loolu ci ni islam couvriroon terrain bi ba gañe ko maakaana li majmuati lébu al islamiya li ñuy fekk ci maanaam collectivité lébu bi nga xam ne ñoom dañoo màccoon jëm ci islam fii Dakar min iqamati nuzum al islamiyati istiqratiya ñoom ñu taxawaloon benn système islamique boo xam ñu ngi ko tudde woon istiqratiya mooy allahu yaxkum yàllay atte donc kooku li muy tegtal mooy inspiration boobu ñu ngi ko jël ci biir diine wa ma kaana li Seydi Maba Jaxu Ba min qiyaamihi bil jihad fi Saloum bokk na ci li koy firndeel Maba Jaxu Ba bi nit ñi di guerre ngir pouvoir ak toog pour nekk buur moom ma ngay xeex pour équité islam muy moom muy sëriñam Cheikh Omar Foutiyou muy ñoom Mamadou Dramé muy ñëpp idaafatan rax ci dolli ila ma shahidat bihi al uyun loo xam ne ñu ngi ci teg bët min wujudi jamiatin islamiyati fi mantiqati Pire soo demee amoon na benn université islamique boo xam ne mi ngi woon Pire ñu taxawaloon ko fa xam nga loolu dafay tegtal ne kon islam yàgg na fi te itam moo fi jiitu tubaab bi wa intisaari mustalahaat luxatal arabiyatil manxuuta min luxati sénégaliya dañuy seetlu it ni dafa am ay expression langue arabe yoo xam ne dañ ko jaxaseeg langue olof langue sénégalais yi ci muy langue olof mislu comme almaami ñoom ñu tuddoon almaami su ne almaami allazi li muy mooy koo xam ne yaa ni liñ ci namm al imam fi luxati arabiya almaami moo toog al imam nga gis ni kon inspiration bangook nga gis ni ci imam lañ dagge tudde ko almaami jële ko ci imam ci langue arabe wa cerno dañ fiy fekk ñu naan cerno allazi yaa ni a cheikh tukulóor suñu mbokki tukulóor suñu ne cerno liñ si doon jublu mooy sëriñ te sëriñ mooy ki nga xam ni documenté woon na ci wàllu diine walam takun haasihi zahira te dañuy gis ni phénomène bii nga xam ne mooy islam bi dugg ci biir diine ji am influence ci biir peuple bi nekkul woon haasihi zahira phénomène bi muqtasiratan
yem rek ala dawlati Sénégal faqat ci Sénégal kese mais wa innama wajadna nafsa nuzum fekk nañ même façon organisation bi fii dawlati Mali ci état Mali soo demee réew Mali fekk nañ ko fa soo fan lañ ko fay fekk fii nizami Sigo wa Tumbutu soo demee Sigo ak Tumbutu da ngay gis ni lii may wax ni da nga fay fekk fële ca Mali ñoo am ay influence boo xam ci wàllu diine ji ba doon ko dund ba jëloon seeni moo di ko ci jikko ki wa in kaana ismay muhafazatayn xaaliyan donte nag léegi Sigo ak Tumbutu soo demee turu région la waaye bu njëkk nag moom dafa nekkoon gox boo xam ne goxu diine la woon waaw moo nekkoon ci sànn la waaye actuellement soo demee dañ ko def comme région fël ca fanati ban dëkk Mali فإن الفضل في انتصار الإسلام في دولة مالي سفكي جسنا فإن الفضل في انتشار الإسلام في دولة مالي سفكي إسلام تسارو تبيريو مالي يرجو إليها يلا دفيدل يلا يرجو إليها yarju ilayha ilayhima day delluwaat ci ñoom ñaar yàlla Sigo ak Tumbutu ñoom ñoo liggéey boo xam ne islam ba tey ca Mali macha allah tasaaroona xaysu tabaqu al islam gis nga ñoom demoon nañ ba di appliquer islam tatbiqan shibhu kaamil façon application boo xam ne daanaka mën nañu wax ni seen lépp islam la woon daanaka tuuti rek fil bidaaya loolu la moo tax mu ne xaysu tabaqu al islam tatbiqan shibhu kaamilin fil bidaaya commencement bi dañoo demoon ba daanaka islamiser seen réew mi wa wajadna azahira nafsaha même phénomène bi ñu ngi koy fekk aydan fii dawlati Guinea ci réewum Guinée fi muhafazati Kanka wa Kayrouane soo demee Guinée am na fa ñaari régions yi ñuy wax Kanka ak Kayrouane fa kaan zalika ñoom itam comme ñee la woon léegi lañ nekk ay département kii ay région waaw waaye nag bu njëkk lieu religieuse la woon fakkaan zalika kon lii may wax ni nekk na dalilan qati'an muy exemple bu extraordinaire ala makanati diin al islami fii gharbi Afriqiya ci nu diine islam placé woon fii ci Afrique de l'Ouest qabla an yadxulaha rijalul ihtilal al europi boobu maanaam européens yi ñëwaguñ fi waaw wasalal amr pourtant mbir mi demoon na sax anna ba'da al muluk fi Sénégal wa ba'da afradi shaab ba ci yenn buur yi ci Sénégal ak yenn individu yi ci yi nga xam ni ñooy individu yi kaano yatarasaluna bi luxatil arabiya dañ daan bindante ay seeni lettres ci langue arabe qabla al ihtilal te boo fekk na français yi ñëwagul demoon nañ ba seen bugul fi mu nekk soo demee archive Sénégal 4 di nga fa fekk yenn lettres yoo xam ne buur yi ñoo ko daan bindante nga gis ne kon bi fi tubaab bi di laata ñëw fekk na islam leen fi jiitu ba noppi nag placé ci maanaam xolu jullit ñi ñu koy appliquer 100% muy ci Afrique ginnaaw gi nag lañ ñëw nag ne bii système moom foog ñu jële ko fi kon kii moo nekk 55e leçon ci kii bi su ko defee ñu incha allah suñu ñëwaatee ñu entamé 56e leçon kon fii la ñuy am tey wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.